daaral xaalam maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ndokkeel di siyaare waa kër gi ñëpp bàyyiwuma kenn waaye diggante Pakistan ak Afghanistan du ngeen ci wax mi ngi seen affaire yi mi ngi bëgg a jékki dayoo nag de waaw fi mu ne mi ngi bëgg a jékki dayoo de sànq nii rek maa ngi ci Iran bil xarab bi waaye sëñ bi ak seenu riisi boobu noonu sëñ bi ñii seen affaire yi mi ngi bëgg a kii nag mi ngi jékki dayoo de te Afghanistan fii mu ne nii moom kafut de mi ngi def li man de waaw xëy na nag Pakistan da leen a ëpp doole ndax fii mu ne boo xoolee comme Pakistan def nañ ay bombardement yoo xam ne sànq ni ci seen capitalu kii Afghanistan ci biir capital ba kay ay bombardement yu metti sax mais teewuti frontière bi xeex bi metti na fa lool mais afghan yi tamit jàmbaar lañ de ñu ngi résister de waaye nag man wax dëgg yàlla awma ci dara lu ma neex ñaari jullit yi xeex moom wax dëgg yàlla du ma neex daal bu ma sañoon moom wax dëgg yàlla xeex du am seen diggante parce que je pense que lii nii boo xoolee tey jii nii noonu yàlla yi noonu jullit ñi ngi dajaloon ne ñoom dañuy jéem a def benn coalition je pense que kon ñoom ñi ngi jéem a profité léegi su ko defee gis nga nara naa moo di dugg na biir Israël te ñoom sax wóolantewul ñoom wóolantewul ndaxte boo xoolee nara naa moo di bi fii mu ne nii visite bi maa ngi ko doon siifru direct waaye nangut sax jox loxo ñi nga xam ne ñooy di député yi nekk ci kii nangu cee sénateur yi nangu cee jox kenn loxo xanaa Netanyahu mi joxanteel loxo kii ak moom te sax ñeneen ñi ci des nangu cee jox kenn loxo kon ñoom ba tey wóolante sax amul seen biir mais ñoom nee nañ danañ ko xeex ak jullit ñoom ñaar ñoo ko bokk moom faaw ñu jéem cee joxante loxo mais doy na waat waaw ndaxte Pakistan bu tasee ak Inde mu metti lool ñu dindeex guerre boobu noonu mu taxaw Inde di wut doole di yokk ay avion di yokk lu ne yow nga war a yokk sa doole nga wàññeer bi ko di defaat beneen front ci diggante bi mais nag affaire yi moom doo comprendre ndax mbir yi dafa doy waar daal dafa taqaajoo benn yoon ci côté da ngay xool bëgg a jox toor bi Afghanistan mais ci côté it da ngay jël toor bi bëgg koo jox waa Pakistan ndax dafa bëri lu ne ci biir loo xam ne tey jii ku ci bëggoon a sóobu rek di ci wax dana doon ay waxtaan waaw mais nag doy na waar daal ndaxte lu jëm ci wàllu terrorisme Pakistan def na ci lu bëri loolu fanweer at ci ginnaaw waaw te tey jii boo xoolee Pakistan li mu taxawoo digganteem ak Inde li ci xewoon ci seen guerre bu métti boobu ci côté Cachemire bi tey jii loolu lépp na tekk Inde di dooleel boppam di wut loo xam ne moo koy gën a yokk doole fii mu ne Inde mi ngi jënd ay avion xam ne li mu doon jënd ci France sax léegi da koo wàññi léegi songu na riis pour jënd fa beneen ba ca tegu it Amérique teg ko pression mu wàññi lam doon jënd fee di jënd leen si kii léegi kii gën a jox bopp Chine léegi xam ne lu mu doon jox benn Inde léegi lu ko faw xam mi ngi koy jox Chine te loolu dafa mat a bàyyi xel léegi moom mi ngi gën a lëkkaloo ak Israël di gën a joxante bopp ak Israël te Israël moo doxoon digganteem ak Pakistan bañ xeex ndax boobu li ñu bëggoon rek mooy Israël li mu wax leer na Netanyahu moom nee na du nangu benn réew jullit di am arme nucléaire bu noppee ci Iran ci Pakistan lañ dem Pakistan xam na loolu dem na lëkkaloo ak Arabie Saoudite pour ñu def benn pacte boo xam ne ku ci laal morom ji laal nga ko ci des te loolu am na beneen ba ca tegu Israël bëgg xëccaat Arabie Saoudite pour def ak moom allié affaire yi li laxasu ci biir dafa bëri man Arabie Saoudite moom wax dëgg yàlla ba àdduna tukki bu dee kii fa nekk moo fa nekk ci doxin yi muy doxi moom duma ko mas a wóolu waaw ndax bu dee dëgg neex yàlla nag wax dëgg yàlla ay maamam ay yoxoot lañ waaw ay maamam ay yoxoot lañ te jox na bopp Israël lool yi ñuy wax yëpp ay falaa rek gëmuñu ci dara booy wër ñu gën a bañ Iran ci kaw suuf jàppal Arabie Saoudite ak Émirats léegi Émirats moom mën a dem ànd ak yéefar ngir contrecarrer ay mbokki jullitam léegi Pakistan Afghanistan tey jii nii war nañoo jéem a fexe ñu bàyyi seen li ñu ne ndax jullit ñi rek ñoo ci perte waaw ndax tey jii ñoom waroon nañoo bàyyi xel fi mbir yi toll ndax Pakistan bu sëggee ci Afghan sëgg ci dana perte doole ju bari foofu bu baññar bi ko bëgg a janloo waata ki nga xam ne mi ngi yokk dooleem yow sa doole di wàññeeku bu boobaa dana demee neneen te loolu dafay mat a bàyyi xel te fii mu ne nii ñoom nee nañ dañuy jéem a taxal coalition boo xam ne
ku saytaane ki ku bon ki xam ne ñoo ñaar ñi gën a bon ci àdduna bi muy naran naa moo di ak ki may bañ a tudd turam ñaar ñi gën a bon ci àdduna bi ñoom ñoo yées ci kaw suuf buñ àndee nag ne dañuy boole seeni doole ngir contrecarrer jullit ñi émirat arab sëñ bi moom jàppewuñ seen bopp ay jullit ndax ñoom doxin wi ñu doxee doxin wu doy waar la wax dëgg yàlla man doxin wu ma yéem la ne ñoom it dañuy bokk ci kii bi ñu ngi piis fi nga xam ne mooy Égypte ak Turquie Arabie Saoudite nee nañ daanaka mu ngi ci biir waaw sëñ bi yooyu dafa doy waar lu doy waar la nag fii mu ne nii man bëri na ci lu may siifar loo xam ne damay bëgg di dugg sax di ci wax waaye da ngay dem moom mujj ak yow affaire yi day doo xamante sax mbir yi lu muy niru waaw ndax maanaam jëf yu ñaaw yi nga xam ne ñu ngi koy doxalee ci biir te yooyu ay mbiraan la yu mat a bàyyi xel waaw ay mbiraan la yu yéeme yu mat a bàyyi xel rawatina fii ñu toll nii waaw te fii mu ne nii àdduna bi yëngu na de waaw àdduna bi yëngu na lool européens yi nag ñoom ñoo xamul moom fu ñuy ruus seen loola waaw ñoom moom xamuñ fii mu ne fu ñuy ruus seen loola ndax wóolatuñ Amérique te war nañ ginnaaw Russie ñenn ñaa ngi daw di wuti Siin te xam nañ ne Siin allié Russie la kon ñoom it xamuñ fu ñuy teg seenu tànk waaw seen loola daal xamuñ ñoom fu ñu koy teg mais nag man li ma gën a yitteel te gën maa métti mooy lii xew ci diggante Pakistan ak Afghanistan wax dëgg yàlla lu ma métti la te ma sañoon doom waaw bu ma sañoon moom wax dëgg yàlla du am mais nag fii mu ne affaire bi mi ngi gën a yëkkatiku mi ngi gën a doy waar te Pakistan wax dëgg yàlla ni muy bombardé moom biir Afghanistan ëpp na lool bombardement yi muy def moom ëpp na lool rawatina ci capitale bi waaw te Israël moom mi ngi yolleekuwaat ci suuf di defaat jëf yu ñaaw ci bande de Gaza di ko def ci Liban waaw te loolu nag lu mat a bàyyi xel la ci fii ñu toll waaw lu mat a bàyyi xel la beneen ba tegu nag ñoo ngi topp guerre boobu di wax waaye sëñ bi Russie mii dana jeexal Ukraine de sànq nii de maa ngi dugg ci biir seen yi di xool waaye sëñ bi Russie dana jeexal Ukraine de baax na nañ ci bañ a wax rek adduna bi nag fépp ay boy fépp lay métti ci Afrique ak Europe bi ba ci feene tamit côté Mexique de gars yi ñoom nee nañ ci Amérique tey maa ngi gis ne ñoom ñi ngi nekkoon ci dossier waa ji ne dañ koy atteyee ñenn ñi nag moom layal nañ ko nee nañ deful dara waaw mboolem charge yi ñu tegoon ci kawam yëpp déchargé nañ ko waaye gars yi ñoom ñu ngi koy chargé rek di teg Mexique it même chose noonu sëñ bi àdduna bi day na waar de yëngu na lool beneen ba ci tamit Brésil tamit fii mu ne nii fan yee ci ginnaaw seen góor jigéen yooyu bi ñu defee seen kii ba noppi gis nga yàlla suñu borom ñëw ne leen xaar leen ma ñëw jaar fa moom ak akum ndoxam sëñ bi àdduna bi daal day na waar daal.